internationale. abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su nekk ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. Seneinfo.net. nekkaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf si fini juluk tubaab coronavirus bàjjo bi ma ngay jaabaytoo ci biir université journal La Tribune moo ko bind ubbil yéenekaay bi ci ESP di école supérieure polytechnique ba ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru yéenekaay bi nee nañu tëj nañu ko ci diiru fukki fan ak juróom ndax dañu fa nemmeeku la ëpp fukki cas coronavirus ñaar ñoo nga ca département gestion am na ñaari cas coronavirus ca génie civil am na ñett ca campus ba benn professeur ñetti élève ak benn technicien de surface bu jigéen ci ñoom la ñu nemmeeku woppi coronavirus bi yéenekaay bi nañu te nag laata ñuy dégg feebar bi ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru déggoon nañu ko ci université Gaston Berger ba ca Ndar ñu dégg ci page 5 bu Vox Populi li Covid-19 bi liggéey ci réew mi ci 24 heures yi ñu génn juróom-ñaari nit faatuwaat nañu ci feebar bi juróom fukki cas garaaw ak benn ak ñaari téeméeri cas ak juróom benn fukk ak juróom benn yu yees ci corona bi am na ci réew mi source wa nañu coronavirus boobee ma ngay wan waa Daara Jolof lu dara jarul faat na fukki nit ca Linguère faat na juróom-ñetti nit ca Daara ñàkk di vaccin yi ñuy séentu ngir mën a aaru ci coronavirus bi enquête dina kay mi ngi ñuy xamal ne mathématiques yi bari na ca benn moo di réewi Afrique yi ñoo ngi nas ay pexe ngir seet nan la ñu mën a def ba ñàkk seenu askan te ba léegi amaguñu takk bu wér ci ñàkk yu ñuy séentu ana ban moo ci gën a efficace anki dina kay xamal nañu it ne kuréel gi di conférence des chefs d'état bu CEDEAO bëgg nañoo commandé lu toll ci 240 millions doses de vaccin docteur Assane Diop di pharmacien di leeral ci xët mu njëkk anki dina kay ne ñàkk bi gën ci ñun mooy ñàkk bi nga xam ne bu yegsee des na ko mën a denc ci température bu tàmbalee ci 2 ba moins 8 degré askan wu Ndakaaru nee nañu seen degré muñ jeex na yëral xët mu njëkk l'Observateur matuwaay yu ñu jël ngir xeex mbas mi ba mu waral ay état d'urgence ki couvre-feu yéenekaay bi nee nañu couvre-feu gi couvre-feu la mujjee jur ci ñenn ci askan wi ne da leen a yokk ab xiif ñii nee nañu système D maanaam di débourder lu ñu lekk ngir mën a dund loolee la ñuy def am ñeneen ñu xam le ci l'Observateur ni bi couvre-feu gi tàmbale ak léegi miskit ak meew la ñu dëkkee poñse di ko reere Walf Quotidien nañu couvre-feu gi ñu tegaloon waa Dakar ak waa Kees juróom-ñetti fan yee ñu ca yokkoon jeex na ana lu cay topp loolee la ñëpp bëgg a xam moo waral askan wi yeewoo ci Ndakaaru ak ca Kees daanaka kenn noyeetul Sud Quotidien nañu loolee nag daanaka mooy problème bu rëy bi am ci réew mi tegub loi mu leer ci bopp ñëpp lu jafe la ci réew mi ñoo ngi koy dund ci loi bi jëm ci ñetteelu mandat Macky Sall bi ñoo ngi koy dundaatit ci loi bi jëm ci état d'urgence beeg état de siège bi professeur Iba Barry Camara di jàngalekat gëstukat ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru di ñuy wax ci xët mu njëkk Sud Quotidien li ñuy signewal ab décret tax na ba état d'urgence amatu fi état de siège amatu fi couvre-feu nag moom waxi nopp ñu noppi ci te wax ci jëfi Samba Allaar ji ñu suur soi nañu moom la Macky Sall def ci société bii di La Poste bëgg lu neex payeeg maire yi tax mu daggaleen bourse sociale te xaalis bi ca poste la koy jëlee dem na ba ameel poste ñeen fukki milliards ak ñaar liggéeykat yi gis na ci musiba la ñu jëm tax ñu tëgg seen gémmiñ di wooteeg wàllu tey ji ci suba fas nañu yéene conférence de presse ngir wax li leen metti Mohamed Cissé di doomi Amérique ba ñu faatoon ca Medina Baye waa ji ñuy tumaale moo ko faat di Babacar ñu gën koo xam ci turu Amadel L'Observateur nee nañu ginnaaw ba ñu ko tegee loxo far na faatu ca kasob Louga ba ñu ko téye woon li ko faat yéenekaay bi nee nañu ñoo ngi wax naan da doon jéem a évadé bëggoon a rëcc ca la yéegee ca miir ba doon jéem a tëb far daanu bopp bi dal ci karo yi toj journal Les Échos ci xët mu njëkk noonee la demee moom Amadel ka dafa bàyyi ba garde yi ko doon garde nekk ci leneen ca la yéegee ca miir ba bëggoon a tëb ci lañu ko gisee na ko wàcceel mu bañ jékki-jékki tëb ci la bopp bi jiitoo dal ci suuf mu jaara ca faatu keneen a ngi ko faatu ci anam wu gaaw te yéeme la Sénégal xëy xibaar bi ba xamal ñu ne moo di avocat bii di maître Oumar Diallo ca tribunalum Dakar fa la faatoo dafa amunub dossier demoon plaider ko ba mu noppee bay génn ca tribunal ba ca buntu tribunal ba fa la ko malaise dale gendarme ya fa nekk woo sapeur ñu jël ko yóbbu ko hôpital principal bu Dakar foofee la faatoo moom avocat bi di maître Oumar Diallo juróom-benn fukkeet ak benn la amoon li am ci xët mu njëkk l'Observateur doy na waar ma nga amee ca Tëngéej mu di seen nas ndaw su am jëkkër moom la yàlla nattu ba aw faram ëmbal ko mun na bu ëmb bi ba wasin jël doom ji dem sànni ko ci armeel yi journal bi nee nañu xaj yi taxawàllu fa la ñu fekk liir ba def ko jëf ju ñaaw. askanu Sénégal ak bitim réew seen groupe d'information bi di Seneinfo International ubbil na leen ay buntam ci www.seneinfo.net ngir ngeen di mën di am bépp xeetu xibaar ca ba mu jotee ci ay anam yu wóor moo xam xibaaru politique la ci wàllu culture bi cosaan ak aada xibaaru tàggat yaram xibaaru diine ak lépp lu xew ci àdduna bi mën ngeen a abonné wu ci YouTube bu Seneinfo International ngir xam li xew ci seen réew ak fépp ci àdduna bi seen groupe d'information Seneinfo International ndimbalu askan wi moo ko tax a jóg.